teko muteko muteko non bu ko tegon du ko yekati wat lolu bu fekke ne dañu mom president ci bopam mo ne serigne bi na baye grève de la faim bi ñu sét nuñ koy régler ñu sét nuñ koy régler degul dara lolu le président wax serigne muntaha lolu ñu serigne muntaha wax lolu lañ serigne muntaha wax ñun ñepp nga tok mu ne président de la république moko ni na baye grève de la faim ba pare ñu koy ligenté waaw maniko mom man waxna serigne bi ne ko mom xamna nu muy def ba Ousmane baye grève de la faim serigne bi ni way man ñaan ko rek la man ko deug la parce que serigne bi ku nek xamna ni en 2021 bi nga xamé ni Dakar jaxassona serigne bi domam la yoni bi mu ñëwé fekk ñu fa Ousmane Sonko def ni serigne bi amul lu muy ñaan bu len waxati mu ko ni serigne bi day ñaan serigne bi njabotam la fi am daf ñuy sant ñu def ñu daldi baye lepp bi nga xamé ni dem nañu magalé serigne bi ni yende dama len yorel bor ndax jamm dafa jafé won lol ma ñew ci yeen ngeen wutal ma jamm téral ñu téra nga juur reuy kéro bi nga xamé ni li amna ba ñun ñu jaxlé ñu daw dem ci mom té ba légui duñ ko bayyi ba légui fanni dañu mënu la yegg ci mom mais heure bu ñu mëne yegg ci mom dinañ dem ci serigne bi mu jogaat dinañ ko sonal nak ndax taluko serigne bi mu ci liggéey serigne touba taluko mais ñun bañuy dem ci serigne bi diko wax mbiri ousmane fekk nako ci lola tax mu meun ñoo tontu lolu ndax fekk nako ci mu intervenir té lolu duguleet ba ablaye wad defé grève de la faim serigne saliw dafa yonné serigne mustapha saliw ok ba karim defé grève de la faim man mi mako yëgal serigne mustapha serigne cheikh matelé man ko fekk touba ci la mu daldi gontu ci ngone gi dem touba serigne bi yabal ko mu ñew d'accord.